li gën a fës ci ay mbébétam ci jamono ji ki nga xam ni moom mooy maire bu Bélé di Seydou Oulel Ka mooy nan la njiitu réew mi président Macky Sall ak waa CEDEAO di waxtaanee ba daal di nag ibbiwaat frontière yu Mali ndaxte nag askan wi yeewoo ci dëkk yi nga xam ne ñoo faree ci corridor bi waaye itim ba tey rawatina dëkk yi nga xam ne ñoo tiim ci frontière bi yu demee ni Bélé ak Kidira daanaka fi mu ne nii jafe-jafe yi dikkal na leen ci wàllu restaurant yi ci wàllu béréb yi ñuy jaayee carburant ak yeneen yu ni mel. léegi nag xam nga oto yi bu ñu doxul rek recette du am restaurant yi du ñu marché carburant station yi du ñu marché donc loolu vraiment gis nañu jafe-jafe ci commune bi mais certaines aussi. xam naa même yeneen communes yi nga xam ne ñu ngi dëkk fii ci frontière bi ci région Tamba ñun ñëpp ñu nañ ko yëgandoo léegi nag ñun lu ñuy wax rek ñaan état Sénégal ñaan CEDEAO nañu toog waxtaan ñu saytuwaat Mali ndax frontières yi mun a ubbeeku ñu am jàmm ak salaam xaritoo bi ak mbokk bi ak dëkkandoo yi mu gën a rafet. dem ak dikk bi bu ma nee dem ak dikk nag diggante dëkk ak dëkk bu nawet ñëwee yoon yi baaxul. wax dëgg yàlla nag ñu ngi sant état bi def nañ ci jéego bu rëy waaye bu léegi des nañ beneen bi mooy dafa am ay dëkk ñi nga xam ne amuñu électricité yooyu tamit dinañ ci taxaw ci wàllu ndox bu ñu war a jëfandikoo naan ngir suñu dund baax boobu tamit dafa xaw a manqué fii ci commune bi donc ñett yooyu daal ñoo ñi nga xam ne ñii ñooy vraiment manquant boo xam ne daal population ñu ngi koy jooytu saa su ne. ci li gën a jàmp bokk na ci ñu daal di yeggale seen mairie hôtel de ville bi nga xam ne ñu ngi koy tabax daal di itam yeggale stade municipal boo xam ne fas nañ ko yéene tabax ci ndimbalal Areski waaye itam ba tey ibbi benn rajo communautaire ngir gën a mën a gindi askan wi ci commune bu Bélé.